xibaar yu bari yu jëm ci boru Sénégal bi ak ndaje mi FMI waroon a amal tey ci àjjuma ji ñu ngi wër ci réew mi rawatina ci mbaalu jokkoo yi ci diggante dégg naa ak wax loo xamul ak gis-gisu way politique yi ci mbir mi lan moo cay dëgg kon wareef la ma def vidéo bi ngi indi ci tuuti leeral. bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di Reuters Sénégal dafa leb borub $2,700 milliards ci francs CFA bor boobu mu ngi ko jëlee ci banque yi waaye yëgalu ko ngombulaan gi muy assemblée nationale. ginnaaw ba nga xamee ne Ousmane Sonko di njiitu jëwriñ ñi dëggal na boppam ne du nëbb bor bi daf koy wax ba ñëpp dégg ko ndax dafa woote jub-jubal jubbanti FMI dafa aj banque loxoom ci lépp loo xam ne mooy leb bu mu doon lebal Sénégal. loolu nag dem na ba tey ci àjjuma ji mu waroon a am réunion boo xam ne moom la ñuy amal jëmale ko ci mbirum Sénégal waaye ndaje moomu doonul woon ndajem vote li mu doon mooy ndaje moo xam ne dañ ci doon daje rek ngir càmbar audit yi nga xam ne Cour des comptes jot na koo def ak cabinet bii di cabinet Mazars. vote boobu nga xam ne moom la ñuy wax ñu ngi koy xaar ci programme bu bees boo xam ne fii ak octobre la ñu koy amal. ginnaaw ba ku jégi déggee loolu nag ca lañ tàmbali ku ne di wax la ko neex ak di wax sa xalaat waaye lay dëgg mooy benn boroom xam-xam ci yorinu koppari réew xamle na ne Sénégal jël na ay pexe yoo xam ne mu ngi ko jaarale ci plan de redressement économique et social boo xam ne dinañ ko boole ci loi de finances bu 2026 FMI nag yamul ci loolu ndax nee na ginnaaw audit yi nga xam ne nguur gi def na ko warul yem rek ci loolu ndax war na teg ay daan képp koo xam ne rek bu dugal nga sa loxo ci li nga xam ne moo di bor boobu ñu nëbboon te loolu njiit yi nga xam ne ñoo jiite Sénégal jamono ji dëggal nañ ne loolu dinañ ko def. li nga xam ne loolu nga war a jàpp yow mii di doomi Sénégal bi moo xam nga nekk ci nguur gi wala nga far ci nguur gi wala nga far ci kujje gi moo di FMI jëlagul benn décision rawatina tey jii ci àjjuma ji Sénégal dafa war a gën a leeral li nga xam ne moo di chiffre yooyu programme financement bi nga xam ne mu ngi war a jóge ci FMI boobu ñu ngi koy waxtaane waaye jëlaguñ ci benn dogal waxtaan wi nga xam ne judd na ginnaaw bi mbir mi amee nag ci réewum Sénégal ba ku ne di ci wax dafay wone rek impératif bi nga xam ne moom la gouvernement bi am ngir communiquer lu leer wax lu leer askan wi ba ñu mën koo nànd comprendre li nga xam ne loolu moo xew. situation yi réew mi nag metti na tuuti waaye eggul ci lool ci diggante bëgg-bëggu FMI ak yéene ji nga xam ne moom la nguurug Sénégal gi ñu fal tey am muy leeral lépp ba askan wi di xam lépp li xew wax dëgg fa yàlla Sénégal mu ngi def jéego bu ama am solo ci ëllëgu koomam.